karan kat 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 karan kat mom sa bopé mo né kat kat karan kat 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 karan kat gisé mbokk mo né bo leké ba sou war nga kër war nga kërëm ñi dugg ci wañwe wañu watandu na na lu ni war ngeena be war ngeena be ci indépendance bi ak ñi ko indi kat kat karan kat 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 karan kat mom sa bopp moo ne kat karan kat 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 karan kat gisay mbokk moo ne bo leké ba sou war nga kërëm. Hello, tey la nga maal Fatima. Yow ay sama la ñu ngi ñi ngi dem ci ci yoon bi waja ñu ñoy yaay ñu ngi ñu dem pour ngomar bi ay sa yi ni Aïcha, si la ñëwal ñu ñëw wala dem wala Aïcha yalla nañ ko commencé ci bismillah di xaw ko ci alhamdullahi rabbil alamin ami jëna ami ci wet bi amina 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 Aïcha ak ñina ñom bëgg ko ci ay da ñan xay sëra di jëma yi gande bi après da gina
We
Bakar Diobay sen baye Alhaji Mamadou Camara lañuy woyé sa baye Chamignel Ideyne ak bitu Camara mi tok Tabar fa kala ma sha Allah jarmi bi sambali ngir bi ya and ak mukke ba dara dul dara ya seyel mukke ya sutural mukke ya teral mukke diga di wo mukke ayo gas seri aissatu camara seri awa bagel camara ajar tu fa job sa yayi xadi job sa yayi jawnar kan lañuy woré sen yayi fa job sa yayi Boubacar Diobay bayam mam jawnar kan mam job sa yayi Boubacar Diobay bayam mam jawnar kan ay mam sa yayi Boubacar Diobay bayam Dakar jawnar ay sa mam mam jawnar kan ay sa mam moy borom Dakar wa wa Cheikh Bouba ay Cheikh Bouba ko do non ma sina ko do mam jawnar kan ay mamam wa sekere mamam mom Dakar
I don't know what I'm saying. Kisma mukega tikebe. Ali kinanga gaja abada. Kenyo kuda Allah tige nyai. Kenyo kuda wasuho nyai. Angana rangan kina bangenga. Angana kinyang kinai. Anna nya. Kamara amma kamara amma horo. Anda hoda bari lengiga. Kamara. Ojala ba kiyo vieka. Ojala mendu. Ojala ba sakana ju. Kadi sumunuma. Kende kera sumune ni sumune kumeno. Awozde. Kule memba itabu. Kule min laga. Sumunu. Sumunu. I cannot even see a man.
For you, only. You know what I'm saying? You know what I'm talking about? Jack Bangi ni eh, lai lai la la. Khalal, real me ya kote ye. Ten gen. Real me ya kote ye. Ten gen. Mu don xale bu fess yaayi Fatima e jeeg baangi ni yaayi Fatima xolal jeeg baangi ni e guddi tay sa nondu nelaw e guddi tay yaangi ko juddu waaw mu ke yaangi ko bax waaw yeeram sa yaay yeeram sa rek yeeram sa fami waaw mu ke gambajal camera lay lay la la muke goru aissatu may goru aya muke yay goru awa goru fannata muke bayu aissangi lay lay na la 200 lay la Kule amin yalla gudufa. Ko ninga ki